sun borom wax ko ni ko wooteel yonent bi alayhi salaam xëy bis ni yaa maxsaral jinni wal insi wala yaa maxsaral insi wal jinni loo ci wax rek baax na inni rasulullahi ilaykum man kat la yàlla yónni ci yéen yaa qawmana ajibu daa'iyallahi wa aminu bihi yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim waaye wa man laa yajib daa'iyallahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min duni awliya ulaika fi dalalin mubin bu ngeen wuysee daal ci gàttal da ngeen texe bu ngeen lankee bañ a wuy si woote bi yàlla bi kat na leen wóor ni mbëggalum suñu borom lu tar la suñu borom it garanté ko ci alxuraan na ngeen xam ni kat lépp lu mu leen wax na ngeen ko jàpp lu mu leen jox na ngeen ko téye ndax lu mu leen wax jugewul ci moom ci man yàlla la jóge wa ma yantiqu anil hawa yonent bi alayhi salaam nekk ca ba yàlla dogal ñi war a gëm ndax ku ne xam na ni sun borom ci asal ba mu sàkkee leeru rasulullahi wékk ko ca aras sàkk ruu yi ni leen dem leen gën wër leer gee boobee la sun borom séparé ña war a texe ak ña war a texe keroog leer yi war a texe dañ doon daw di wër leer ga ak di ko xool ñi nër ta texe dañoo lànk gëmm bañ koo xool xatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisawa wa lahum asabun azim mooy ñi nga xam ni yàlla moo kaske seenu xol mënatuñoo texe ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun mooy ña doon xool leer ga te yàlla namm ci ñoom ak texe moo tax sëñ Musaa Ka wax ca barsan ni ñay raw keroog lañu raw ñay des keroog lañu